mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna yaa ngi. beneen bi nag élection dafi am moom du wax élection dafay am par force parce que nag li nga def ba toog foofu élection la fa fal te la nga doon déligré naan loolu baaxul moo la fal fa nga toog tey nag boo bëggee ne baaxul ndax lan falu nga ba pare da ngay nax sa bopp. nañu bàyyi suñu constitution nañu bàyyi suñu institution yi ñuy xas muy ci police beeg muy que ni gis nga moo tax nag insécurité di fi ñàkk am rek parce que boo xasee police bi xas ki nga xamante ne moo war a indi sécurité xas ki nga xam ne moo war a toog tey jii tey tribunal wala dara àtte yoon nga ne ko yow baaxoo wala lii ak lii kooku day gis boppam. kon nag nañu yamale ñëpp élection yi jub si na yéen ñi nga xam ne yéenay dem élection yéen politiciens yi yéen ñi nga xamante ne yéen a defe ne yéen a moom Sénégal yéen lañ ñu waxal gis nga looy nangul looy bañal kële na nga ko bañal keneen ka ca des muy opposition muy ci ñu nekk ci pouvoir bi. dégg naa ñu ne ñee dañoo manqué ñee ñu ne dañoo ëppale ñee nee nañ dañoo juum ñee nee nañ jëf yi dafa jaarul yoon kon na ci ñëpp yam yéen bu ngeen ëppalee te waru leen dem bu leen yëpp sénégalais yéen a fi woote na jaar yoon na sénégalais yi aw yoon ba pare na sénégalais yi yëpp bokk ci yoon. kon nag sénégalais yi mënuñu ne yëpp ñu bokk ci yoon yéen ngeen njëkk a jalgati bañ keneen jalgati d'accord naa tey moom waa jooju Sonko mosuma d'accord moom waaye tey dama d'accord moom ci ay kàddoom ça veut dire nit boo juumee da nga naan juum naa soo tegul ci yoon da nga naan tegul ci yoon soo bañalee leen nit ki da nga koy bañal ka ca des soo nangulee kee nit ki ne da nga ko bokkal nangul ñëpp ñu xam ne ñëpp a yem ci réew mi te ñun ñëpp ay sénégalais lañ am réew ñun koy waxtaani suñ bëggee réew ma avancé waaye nag réew duñ nekk ci réew moo xam ne ku ci nekk da nga naan yaa moom sama bopp wala lii ak nii waaye yéen politiciens yi ngal la ngir yàlla bu ngeen politiquer sax ba pare dimbali leen ñu liggéey Sénégal xool Sénégal lan moo fi manque ak fi war a ñu taxaw ko. ñu ngi remercier sénégalais yëpp di wax tamit wax nañ ko ñu bari ñu ngi koy indi Gana Gueye ñun ñëpp dañu ne ànd ak yow ñun ay sénégalais lañ bokk ak yow lépp li ngay bañ dañ la koy bañ la fii ku ne am nga fi droit nga ne lii bëgguma ko ñu war cee ànd ak yow ku ne ñu ngi lay sollicité waaye nag dama am foofu fenn exception bu ma ciy wax mooy lan gis nga Sénégal lépp lu ñu mànkoo joxante loxo xeex ko bëgguñu ko suñ ko xeexee mànkoo ko def yàlla dañuy fexe dañu ciy jàppale ndax lii ñu def Gana Gueye tey ji tax na sénégalais yépp ku ci nekk yaa ngi taw di ko méttitlu di ko xeex fi nga toog même boo mënul wax yaa ngi koy xeex fi nga toog suñ ko defee suñu réew xool la nga xam ne moo war ci réew mi xool li nga xamante ne mooy indi gàllankoor réew ñun ñëpp ñu bokk ci waxtaan amaana dinañ tabax suñu réew te liñ ci bëgg dinañ ko am. mbokk Nouvelle Vision TV 313 tey lii lañ leen indiloon ci waxtaan li nga xam ne moo ñëw ci biir actualité. asalaamaaleykum.